question bu njëkk après tabaski moo tax ñëpp la ñuy wax rek déwénati baal leen ñu àq baal nañ ñëpp yal nañu yàlla boole baal ñu teew ko ay déwén yu baree bari tey nag ñu ngi fii ci Farafina Gastro fii ci Sacré-Cœur 3 ñëw fas yéene seet si nag benn waaye bu ñu naan Ousmane moom nag dibiteri lay yore fii ñu bëggoon xool rek moom tamit ana naka lay duggee ci waañ bi comme maa ay la ñu wax te ñëpp ay góor ak jigéen di wax xale yi sax am nañ ci wàll bu mag nag ci vacances yi ñu ngi leen waajal lu doy waar moo tax tey nag ñu ñëw seet si ko ñu xool rek ana naka la liggéeyam naka lay demee ndax metti na wala mettiwul ak depuis quand la ko commencé lépp rek dina leer léegi ñu dugg ci biir ànd ak Ousmane mu wax ni tey ana naka lay ay ci biir waañ bi Sunu Média TV. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. Ousmane na nga def. maa ngi fi ça va bien. waaw. alhamdulilah tey dama lay bàyyi rek nga présenté wu nuyoo ñi nga xam te ñu ngi lay seetaan yow laa jël seen émission maa ay. d'accord maa leen di nuyu di leen sant man la Ousmane Sow waa Sunu Média ñoo ma seeti woon tey pour ma woon leen falaa li am tey dibi poulet moo amoon tey comme que tabaski bi la ñu jógee nit ñi poulet bi la ñuy gën a choisir moo taxoon ma indil leen tey dibi poulet moo amoon pour suba ñu reprendre yàlla benn incha allah. di poulet nga ñuy présenté parce que nee na tabaski bi ñu jógee rek moom moo tax acca kon ñu dem da nga wan ni ana naka ngay lakkee dibi bi. suñu teranga buñ ko fowee daal Sénégal teranga ji ne buñ koy fowee daaru Sénégal teranga la daaru Sénégal teranga ji ne buñ koy fowee civilisation ci Sénégal buñ koy naw bienvenue au Sénégal et bon accueil te teranga Sénégal yëpp buñ koy wax nag tourisme la gan ganaleel ma tourisme gan ganaleel ma teru tara bi ñu jox sa gan nga jox ba tey rek ñu nekk seen émission maa aye Sunu Média TV lan nga pël waaw pël la dama lay bàyyi nga nuyoo pël kon sa mbokk yi seetaan waaw salaamaaleykum onon bandiraɓe fulɓe mene mon salmini mon juuro mbeɗa wiya rek mini ɗo ɗo liggotomi tew dibiteri joni won télé garɗo télé o mbo ara pour filmude komin ko liggorto quoi ɓeɗo ɗo wonde équipe am Astou kay yero kay rokiya kay josephine pour min mbaɗa émission quoi pël Fouta non non pël jeeri pour jéeri waaw kon sa mbokk pël yi ko kontaan nañ waaw. Ousmane tey ñu ñëw seet si la waa Sunu Média ginnaaw maa ay la ñu wax ñëpp ñu ngi ci biir tey jii yow ñu ñëw fekk la nga yore dibiteri yi nga yore bëggoon naa xam rek depuis kañ nga ko commencé man maa ngi commencé dibiteri depuis 2015 sama benn grand frère bu tudd Amadou nekk jàmm gën moom moo ma ci dugal parce que dafa yoroon place quoi moom laa nekkoon di jàppale moom mu formé quoi ba mu mën a liggéey après mu bàyyi ma quoi may liggéeyal sama bopp léegi ma instant nii Astou lay liggéeyal am na yeneen place yu ma jaar quoi léegi nii ci Astou laa nekk Farafina. yaa ngi Farafina Farafina Gastro ak Astou Badji ñu koy nuyu bu baax sunu xarit boobu est-ce que nekk na liggéey bu yomb ndax ak tàngaay bi saxaar bi ak gis nga ni nga ñàkkee gis naa nga sol li bi dañuy wax pour lan la pour hygiène la wala pour protéger sa bopp lu tax nga sol ko li tax ma sol ko pour am nga booy jaayee lekk tamit da ngay protéger lekk bi quoi. moo tax waaw sel bi moo tax ma jël ko def comme ça ñàkkee di mën a dugg ci kii bi su ngay lekkee yàq bi xam nga nit ñi li ñuy lekk daa war a set
loolu moo tax ma koy def. ñu gis la wala ñu ñàkk la gis yëpp rek nit lépp lu muy lekk di ko dugal ci biir rek war a nekk lan te lu set lu sell la moo xam rek métier bu mu manti doon mu nekk rek la nga xam te dañ koy saluer ndax lu rafet la waaye ndax nekk na métier bantale bu yomb la. métier bi yomb na yombul parce que benn métier tamit yombul quoi parce que boo xoolee tàngoor bi ak saxaar yeeg yooyu ak commande yi bu ñu bëree te tàngoor bi mun na la jàpp ba nga saali wax sa patron loo xam ne waroo ko wax fekk ci tàngoor bi lépp liggéey tàngoor bi moo lay jàpp ba nga dépasse sa patron ba nga dépasse bu la si dàqee nga li kii de ah. commande yi gaawal ci li ñuy commandé ku nekk yàkkam bi ñu commencé liggéey ba léegi ana lan nga si dund la nga xamante ne rek lu la naqari la lu la benn client def. waaw loolu moom bari na moom parce que jaay yàpp moom pour nga kii client am na client yoo xam ne dañuy yàkkam ci def la pression ñu ne la gaawal fekk lii day jël temps da ngay dagg lakk su fekkee dafa commandé nag pour ñu defaral bu commandé bu ñu fekk ñu defaral ko ba pare tegal ko fii waaw gis naa teg nga pourquoi nga choisir poulet bi ndax dafa gën a gaaw viande dafa gën a neex a lakk non viande moo gën a gaaw mais dañoo nekk ci période tabax instant bii nii client yi dañoo kii poulet bi la ñuy gën a kiiyee quoi dañuy gën a commandé waaw poulet ak ni mu nooyee moo gën a gaaw nu mu gën a gaaw te viande moo gën a dëgër non bu fekkee togg moom ginaar moo mais bu fekkee lakk ni yàpp moo gën a gaaw parce que mais lii day jël temps quoi waaw loolu dañu bëri xamuñu ko woon Samba Ka sa mbokk Samba Ka sama mbokk la parce que pël la dara jël ko daal jëf nga def fan nga def si daal jëf maa ngi dégg ci Sagata waaw Sagata la dëkk Zës kon ñu ngi nuyu waa Sagata yi ñu ñëwaat rek ci poulet bi comme tabaski lañ jógee ak ñu bëri xam nga lekk dëwlin bi chaque jour wala yenn plat yi dañ ko di varier parfois day baax lan ngay wax ñi nga xam ne ñuy seetaan parfois ñu changé tuuti dem dibité bi day baax waaw loolu da ciy baax parce que tamit yàpp bu bëri bi am na ñoo xam ne bëgguñu ko quoi te yàpp day am graisse mais lii moom presque bëriwul graisse mën nga ko lakk noonu doo ci def dara nga def ci bu lekk nga def ci xorom te loolu mën na ko wàññi diwlin bi quoi bu fekkee da ngaa bëgg lakk comme ni ñuy lakk day am diwlin ak lépp waaw mais loolu lu daal comme biñ togg sorti ci kër yi yooyu diwlin bi non boo bëggee rek boo bëggee sax du ñu defaral diwlin sans dépasse yow quoi bu fekkee da ngaa commandé benn yoon nga ne diwlin bi dafa bëri après ñun duñ ci def diwlin am na naka yéen day def diwlin naka ngeen si def diwlin bi ngeen koy sotti si kaw non diwlin bi am na ñoo xam ne dañ koy def mais ñun ñii dañuy lakk da ngay ñëw rek raxas ba mu set rek dagg siiw xorom rek yëngal balaa muy xëw lii kon formation bi il faut que nga def ñaata ndax il faut nga yàgg si wala tey ku mu neex rek nga xëy ni dama bëgg a tijji sama dibité rek def sa kii rek matériel ñu commencé la non il faut nga yàgg si quoi xam nga liggéey tamit dafa am na bu fekkee da ngaa ñëw ubbi sa dibité rek yow di lakk te munoo sa client yi dañuy gaaw après da ngay liggéey mais balaa ngaa ubbi il faut nga wut koo xam ne dafa xam quoi mu formé la ba nga si nga doog a dem ubbi sa place. parfois est-ce que doo si am ay jafe-jafe yam te ne da ngay regretter ni su ma yëgoon tey du ma choisir métier bi su ma yëgoon defi leneen wala nga découragé ne est-ce que du ma bàyyi. loolu moom am na waaw. boo nekkuloo diwtiir lan ngay nekk ban métier la. comme que man jànguma français wala bii man bu ma nekkul woon diwtiir man maa ngi choisir woon nekk chauffeur quoi. waaw mais man instant donc lii la ma yàlla naan ma nekk ci rek. ba gis leneen loo xam ne moo tax chauffeur rek camion wala. dem si àll bi yooyu dem. ok parce que liggéey bi dafa xaw dafa métti. tàngoor ak pression bi am seen rek client parfois ñu la koy teg. waaw mu nekk rek lu am solo mais tamit di wax gars yi nekk na rek plat bam te ne dibi ginaar dafa riche dafa bëri ay vitamines. waaw ñu bëri ay vitamines am na ñoo xam ne ñu bëri moom la gën a ñu bëri xool dibi kii bi poulet bi la ñuy gën a jaay ak viande bi. moom moo gën a jaar daal moo gën a. bu fekkee bëccëg bi quoi dañuy commandé ci viande mais guddi gi poulet bi la ñuy gën a jaay. waaw parce que viande bi nga lekk tëdd ci nit baaxul ginnaaw la ñu kenn wératul feebar yi dafa bari foog ñu xool bu baax li ñuy lekk ak li ñuy naan da si am solo. damay dégg parfois ñuy wax ne dibi feu de bois
ak dibi bi lan mooy différence bi. lii feu de bois mooy fi ñuy muusal ba pare. dañ koy muusal. waaw boobu après la dañ koy muusal ba pare. lakkaat ko quoi mariner ko doo ko dagg moom doo ko dagg. doo ko dagg. léegi différence bi lan la goût bi day am différence. waaw goût bi dina am tuuti différence quoi. parce que bee dañ koy muusal ba pare. goût bi day xaw a dem tuuti mais bii dañ koy lakk nii def ci kii bi. am na ñam tamit bi méchoui dañ naan lan méchoui laa bëgg ñii ne la dama bëgg nga lakkal ma ko ñii feu de bois ñii ne la méchoui cin ku nekk rek ak sa façon yooyu yëpp da nga koy def wala yow si dibiteri bi rek nga focaliser. waaw man dama koy def yoro tamit moom mooy defar waaw. yoro sama pël bi maa ngi koy nuyu wax sama xarit moom mooy defar fële feu de bois yi. waaw moom saf loxo la ah. waaw mooy saf loxo. Ousmane ñu ñëwaat rek ba tey ci dibi bi yan genre clientèle ngeen am ndax da ngeen di liggéey ay société wala tey jii ku amoon anniversaire wala séminaire wala mariage ndax da ngeen koy mën ngeen ñëw lakkal ko livré ko wala mën ngeen koy defar ko sur place. waaw yooyu yëpp dañ koy am fii quoi ñun nag ay livraison la ñuy gën a jaay quoi ay entreprise ñoo gën a commandé ak guddi gi tamit livraison dañuy gën a jaay mais boo amee mariage tamit dañ koy am événement yooyu yëpp dañ ciy kii quoi. mariage am na ñuy commandé dibi mariage. waaw yëpp am na ñuy commandé dibi. boo amatee ku commandé dibi mariage day yem rek. am na ma ñëw seen tur rek kon mu mel ni li des xoolal ba xam li des est-ce que pour mu ñor est-ce que bari na. non bariwul après dañ koy kii quoi def ci marinade yooyu. marinade waaw marinade bi ko wax ñu tax lan nga composé rek léegi bu ko defee ñu daal di dem toog xaar mu ñor ñu déglu seen la xool ba xam ma Ousmane dama toog ndax sax na ba xam neex na sax na loxo daal te lan la nga composé jëlal bool bi laaj lay doon jëlal ma xool waaw. waaw lan ak lan. léegi day am laaj ak oignon vert bi ak poobar ak vinaigre après bi bi ñoree dañ ciy def diwlin bi quoi léegi moom la ñuy mariner ci da nga koy mariner waat nii kon bu ñoree da nga koy mariner. waaw bu ñoree dañ koy def ci kaw tey nga koy lakk tey bi dañ koy lal foofu da ngay lal kéet bi kon nii lalagoo kéet bi. non sànq bëggoon naa la laaj parce que chaque jour damay gis ñam te dañuy ñëw lëmas ko ak kee teg ko noonu muy mijote nànk nànk. waaw sans départ rek am na ñu bëri bokkuñu ni ñu lakkee quoi am na ñu lakkee noonu liñ ci def marine liñ ci def noonu la ñuy lëmas ok mais ñun nag dañ koy daas ci kayit bi lakk ko da koy lan daas. waaw daas mooy lan. daas mooy def ko ci kayit bi lakkee ko ci grillage kon lii yow pareegu lakk bi nii pour man pare na ni kon des na. non def na ok kon après da nga koy daas. dañ koy daas ci kayit bi ok léegi teg ko bàyyi ko muy mijote nànk nànk. mais ak xal bu bëri bi nii du xëm wala dara. non non du xam du def dara. non du def dara bu fekkoon jàpp moom ni ñu ko bàyyi day xam mais ginaar moom ginnaaw du def dara. kon baax na du ñu def rek lu dul bàyyi kon mu daal di ñor nànk ñu daal di dem fekk daal di ñamal Ousmane saf loxo fii ci Farafina Gastro di nuyu ñëpp rek di wax képp ku si bëgg a commandé après Ousmane dina joxe numéro téléphone am. waaw ma joxe numéro bi ba ko bëgg a commandé tamit. ak man da ngay contacter ak Astou 77 453 25 35 453 25 35 loolu mooy commande. mooy commande bi. te ko nuyuwaat bu baax di ko sant di ko gërëm quoi ci liggéey bi parce que liggéey moom déggoo la laaj quoi bu fekkoon dem see gis loo xam ne neexuma damay bàyyi dégg mais comme que am naa fi at yu loo xam ne daf maa naqari def naa fi un an bu teg ñu nekk weere liggéey bi ak jàmm quoi jàmm moo gën lépp nit ki moom boo leen àndee jàmm di liggéey même boo doo xool liñ lay fay quoi nee xool jàmm ji ngay am ci liggéey bi ci place bi moo tax ma nekk ci boobu nit ku nekk rek fa ngay liggéey jàmm jooju dañ ko fay sàkku xaalis neex na dëgg la mais booy liggéey te nekk si fitna wala sa xiiroo ak ŋaayoo société yu bëri loolu moom moo koy yàq kon ñu bàyyi ci xel ndax nit ku nekk rek sa wërsëg ngay jël fépp fooy liggéey rek ku nekk sa wërsëg ndax boo dàqaloo Ousmane wala nga dàqaloo Ndeye Faye du tax nga jël salaire am kon ñu bàyyi ci xel bokk ndey bokk bàyyi bëggante xam ne ginnaaw mooy suñu deuxième famille société ba nga nekk nañu booloo bëggante te yéenante jàmm rek xam ne àdduna amul solo am nga soxna man amagu mais léegi ma am lay xaar damay xaar ba ci kanam rek naaw Samba Kadi ni ko mu takkale comme mooy star Daara Jolof instant bi mooy star Samba Kadi ñu koy nuyu bu baax ndeysaan sama nu mu koy waxee sax rang muy lan rang muy lan majji waaw waaw léeg-léeg nag mu jëw ci pël quoi mais xam naa gars yi duñ ko def lan lay jëw lu muy jëw day jëw noonu rek ci wax waa jëw parce que léeg-léeg nit ñi dañ koy tànne xeer ci TikTok bi dañ koy sànni xeer waaw mais moom nag ci pël la koy waxee ñu bëri duñ ci comprendre léegi mu jëw leen daal si pël waaw mais dama wax lu muy jëw nag doo ko loolu secret la entre yéen waaw
tey rek seen chaîne YouTube bi di Sunu Média TV di leen fàttali rek ngeen gën a jàpp si combat bi di gën a abonné di bës tamit j'aime yi bu ko defee rek ngeen gën ñu dooleel di partager aussi émission yi da ciy am solo bu baax a baax di leen sant di leen gërëm Ousmane Sow pour la ardo borom nag ak neew yi mbokk Seydou Sow sama séddoo taalibi Chérif ñu koy nuyu ca Kër Massar la ñu àndal lakk nga sa didi gi naan ba pare ma bàyyi la rek nga présenté ñu. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant di ko nekk ak turam léegi ñoo ngi ànd ak sunu média te ñu seet si woon fii pour ñu présenter kii bi li ñuy liggéeyee. waaw jëriñ leen yooyu léegi lakk nañ ci ba pare defar nañ ci ba mu baax léegi ci digg commandé jëriñ baa ngi nii jëriñ bu deex am na lépp marinade am na lépp te bëgg commandé day am accompagnement bi lépp waaw day am accompagnement bi lépp boo commandé wit dañ lay livré waaw après da ngay contacté Astou Farafina 453 77 453 25 35 77 453 25 35 képp ku ci bëgg rek dibi poulet am na dibi viande aussi am na tamit yeneen plat sénégalais yi nga xamante ne rek ceeb ak yëpp daal am na sélection bi mais wàllu dibiteri bi daal Ousmane Sow moo ko des kon képp ku ci bëgg rek boo woowee Astou Badji dina la moom madame nan la sax madame Aydara ñu koy souhaité heureux ménage ndax bi mu marié yàggul kon boo ko woowee madame Aydara rek ñu jaay la Ousmane defal la dibi bu neex bu sax bu set ñu livré la ñu livré la waaw am na viande am na poulet aussi ok kon spécial lay doon waaw léegi tey kon dañu rek tàggoo ba tàggoo bi di la wax ana kan ak kan nga koy tibbal bi nga toggee sa plat ba pare ginnaaw amoo soxna kan ngay jëkk tibbal man waa télé bi laa njëkk tibbal ñoom laa suwaa bi pour ma jox leen ak maam Seydi jël leen yéen Chérif ak maam Seydou ak Ndeye Faye ak man waaw ñoom laa leen koy jox moom laa leen koy yéene pour ma jox leen waaw parce que ak coono bi liñ ci dajak lépp maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ak équipe bi ñu àndal yëpp di leen ñaanal tamit suñu bëgg egg ñu yegg ko amiin yaa rabbi vraiment ñu ànd ceeg rani ak lii Alkanewo ak rani CCSN waaw ñoom la ñu àndal ñoo ñu gunge di wax rek yeneen annonceurs yi nga xamante ne rek tamit mën ngeen ñëw jàpp si émission bi ngeen ñëw sponsorisé ñu jàppal ndax nag benn lam du yëngu képp bëgg rek jàpp si kii bi numéro baa ngi noonu si suuf wala boo ñu woowee rek ñu wax la naka ngay def yombalal la ko ba pare nag nga am visibilité kon dañ leen di sant bu baax di leen gërëm di wax man nag ñi ma koy yàkkal mooy rek sama Gambien yi sama ñaari darling ñu koy wax Awa Mbuub nekk fële ci États-Unis ak Mame Diarra Tamba sama Tamba di leen jaajëfal bu baax a baax ak waa kër Jimbori Fay yëpp Aliou ñu ngi séddaleel ma ñëpp ñoom grand sa Souleymane ñu ngi leen di nuyu di kontaan ci ñëpp rek di leen ñaanal yokku ba yëg ko ak képp xam te ne rek mi ngi jàpp si émission yi di wax yéen ñi nga xam te bëgg ngeen togg bëgg ko fésal moo xam ngeen yore dibiteri wala lépp lu mu manti doon bu ngeen ñu woowee rek dinañ ñëw wan leen ko émission bu bees concept bu bees indil nañ leen ko si vacances bi xale yi ñooy togg ku nekk rek wax ñu noo mëne bu ko defee ñu daal di ñëw ànd ak yéen marché dugg ci waañ bi omelette sax bëgg nañ dañuy xool bëgg xool ndax seen yaay yi ñu ngi leen di jàngal togg wala Ousmane da ciy am solo waaw da ciy am solo yéen ngeen def lu am solo lu baax émission bi macha allah lu baax la quoi dëgg la léegi di ñaan yàlla rek ñu gën a jëm ci kaw amiin kaw ci kanam rek amiin yaa rabbi waaw di profité di sant ñoom ak ñi ma àndal ci liggéey bi barki ku baax waaw ku baax la ñu yaatal liggéey bi xam nga moo mu ne togg tamit te ki nga àndal yaatalu la doo ngay am mën a problème waaw doo mën a liggéey bu baax affaire yooyu te moom loo ko laaj ci lépp da lay jox mu yombalal la ko muy def liggéey tranquillement maa ngi koy sant bu baax ak Yero Sow sama Yero xarit Sow waaw ak Rocky ak Bésab yëpp macha allah kon équipe bi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waa Farafina Gastro si yaatal bi ak si Badji nekk si bopp ba Ousmane bi ñu àndaloon di leen jox dig daje beneen émission maa ay Sunu Média TV équipe bi ñu àndaloon Mame Seydi Diop Chérif Amar jërë ngeen jëf di leen wax rek beneen yoon mooy dax incha allah sant nañ ñëpp gërëm ñëpp merci beaucoup bye bye